Touba ca kanam la solution saa su ne muy wéy di ko firndeel mbokk yi oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bii di Touba ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe moo war a génne colonie ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am loolu nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo joytu yàgg nañ koo roteet fu ne waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam bi mu déggee jàmbat li jënd na oto buy jar 100 millions ak fanweer ak juróom-ñeent di 0 kilomètre yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bii di Touba muy jëf ju rëy di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu rafetlu ko lool waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba ñu ci gën di dugal seen loxo. wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu wa tawbata wa istislaama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey yemoo ak altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ak 2024 ñoo ngi ni taxaw ak Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou di jëwriñ Touba ca kanam ginnaaw bu ñu siyaare Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem kilifay Touba ca kanam yëpp tey nag am jaamu yàlla boo xam ne yëg na ne yàllaay boromam li mu am yàlla moo ko jox mu am yéene delloowaat li mu am ci jaamu yàlla ngir yàlla te seddal ko boromam tey jotaay boobu nag am benn gri boo xam ne tey jaamu yàlla boobu moom la jébal Touba ca kanam ngir jublu ci ab liggéeyam yëg ci Cheikhul Khadim mu am yaqin ci ne bu ko tegee ci loxoy Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fallou dana yegg ci Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul muy Cheikh Mamadou Mountakha ne ko fi nekk ngir bañ a guddal dañuy bàyyi Serigne Abiboulahi Mbacké jëf ju rëy yu màgg ji jaamu yàlla bi def ñu jëm ci jaamu yàlla ngir jëmi suñu borom yan kàddu la ci yëkkati moom Serigne Abibou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk taalibe yi mbokk Touba ca kanam maa ngi leen nuyu ci suñu Touba ca kanam ñi nga xam ne jëriñ Serigne Touba yàlla fi yàlla def ak ay yëngu ci yàlla ko moom ñu ñu jëbootu Touba ca kanam yëpp rek ñu suñu kilifa yi xam ne ñoo ngi liggéey bi tuddee suñu Mamour bi nga xam ne moo gis liggéey bi lay jox taalibe yi lay suñu kàddu suñu kilifa ak Abdoulaye Abibou ak mbokk yi teew yëpp rek ñu leen nuyu di sant wax di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne Touba ca kanam ñu ngi koy jëf waaye mbokk taalib yi ànd ak moom am na ñun liggéey bii di ko jëfal suñu Touba jëf ji ñu taxaw tey jii muy oto ji la boo xam ne den mbokk taalib yi ko jaayante Sëriñ Touba indi 0 kilomètre la boo xam ne moom doogu ci réew mi doo as loola nag soññee la ci ñun ñëpp ñu yéene woon ko te mënuñ ko kon nag bu ñu wootee liggéey bi nii képp koo xam ne yéene nga ba nag yàlla mel na xéwal ko defee nga ñëw ànd ak ñun duñ mën a sant la yàlla sant la Sëriñ Touba ndax li jëm Sëriñ Touba rek ko mën a am ndax koo xam ne xaalis maa alal lépp xolam daal ndax dafa wax ne da ko jëf waaye bu kenn xam na bàyyi yàlla yàlla yaxal mu jëfar maa yaxfar loolu si Murtala radiyallahu taala an daana wax ne lu waaye masal bu rëy rëy noo yàlla sax gis na ko ñu yàlla rek moo gën a gis jëpp yàlla ko yàlla fay yiw yàlla gën ko yàggal gën ko yokk ay xéwalam ba lu ñuy ay kayam dara ci yoon kon ñu ngi sant baax di leen gërëm may ñaan bokk murid yëpp rawatina waa Touba ca kanam yëpp jëmm jooy jëf yi ñëpp maa si ñaanal ko yàlla su borom xëcc aw fanam waaye yokk ko wér ak sel ak sibira jaam yàlla bu ñu nangu kon ñoo si maam moo dañu si doon ko àggale jot ñu Touba ca kanam digg fii nga xam ne jëf yi jëf Sëriñ Touba rek la nañ ko saytu ak téye ko téyel ko bu liggéey ci Sëriñ Touba liggéey bi nga xam ne moo aju maanaam moo tax mu indi fi daal ndax xam naa jëm ci fii kon nag képp koo gis soññee ngi nii tàbbi si bopp ak ñi bokk kuréel bi yëpp ñu ko yéene góorgóorlu nga xam ne jëf yi jëf la waaye du wax bu booba bu loolu am na lancement boo xam ne ci maa ngi xalaat ñu lancé ko ci ndax lii mooy gën a pompe yi nekk forage yi yàqu yi te daanaka réew mi amu fi te mu ngi ko indee nii nii jëm Sëriñ Touba
liggéey Sëriñ Tuubaa daa war a liggéey Sëriñ Tuubaa ci waaye ñu ñaan fi bu wut machine boo xam ne day gas forage ñu xalaatoon naa xalaat boobu waxoon naa ko fi kuréel bi mais nañ wut machine boo xam ne day gas forage dëkk yi nga xam ne dëkk yi njabootu Sëriñ Tuubaa ji la ak seex Sëriñ Tuubaa yi taalib yi mag yi xam nekk ci àll bi te amuñu ndox mu ñu naan ñu waxtaan ak ñoom dëkk bu ñu dem waxtaan ak ñoom kat du bëri ngeen jox nangam hectare yooyu ci lañ toll Sëriñ Tuubaa ndax toolu arab bi daal bëri tut waaye bu amee toolu arab boo xam ne ci lañ toll Sëriñ Tuubaa Tuubaa ci kanam dem ndox war a bi def lépp muy gas forage barbari ko indi semence am liggéey bi lépp indi ko ay techniciens yoo xam ne ñooy liggéey ba su ko defee waa gox boobee di ci liggéey saa bu ñu demee ba liggéey bi sont ndax duñ ko récolte ñu xool ko def ñetti xaaj benn bi ñu jox ko ñu ko liggéey ñoom muy seen ak ñoom ñoom liggéey loolu nga xam ne xale yi duñ taxawal duñ fenn bu fekkee ne li des ñu def ko ca tool ba muy jiw ya ak la ci aju lépp lépp bis ñu indi ko Touba Ca Kanam mu liggéey suñu Touba Ca dëkk loolu xalaatoon naa ko ci seen bi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Touba Ca Kanam yëpp rafet bu baax a baax nag taxawaay bi li ko waral nag mooy dalal machine bi ngeen di gis muy ab gris nag bu ñu ko waxee machine bi nga xam ne bu ñu def pompe wala ñu koy génne moo koy taxawee te nag muy loo xam ne ñëw na ci waxtoon ndax daaw bi ñuy defar forage yi daanañ jàngoonteeg ay gàllankoor ci wàllu bu mel noonu kon alhamdulilah am na mbokk moo xam ne dafay liggéeyal yàlla te bañ koo xam ni ko yàlla waxee kon ñu ngi koy sant bu baax a baax yàlla ko yàlla doon leen fay tey di ñaan nag mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel liggéey bi gën cee góorgóorlu gën cee soññante di ko tàmbali suñu bopp sëñ bi nga xam ne moo ko jiite waxtu bu nekk mi ngi ci man nañoo xam ne sax moom bokkoon ci ñi collecteur yi gën a mag ci la bokk ci Touba Ca Kanam kon na ko ñëpp roy ñu liggéey Sëriñ Tuubaa la di wax rek ne xëy na nag tey jii li waral ci tey li waroon liggéey bi mooy dalo ma sëñ bi dañ ci yokk tamit lu am solo la mooy na nekk jumtukaay boo xam ne Sëriñ Tuubaa koy moom ñu fexe ba mu nekk jumtukaay bu mat sëkk boo xam ne bu ëllëgee dëkk yi manqué ndox te jege Touba te dëkk yi mbokk taalibe yi ni nga ko waxee rek ñu dafa noonu ndax loolu dana am solo lool kon daal ñoo ngi sàkkuwaat ci mbokk ji yëpp ñu ñaanal mbokk mi nga xam ne yàlla rek lay seeral jëfam ba tax mu sàkku ne bu yónnee te bu kenn tudd turam kon nañ ko sàmmal boobu secret te bàyyi ko yàlla mu xam ne moom yàlla jënd telu suñ ko am nga xam ne moom liggéeyal teg na ci bët baax a baax Touba Ca Kanam gépp la ñuy gën a bég di gën a takkuwaat fas yéene jaay war ak Serigne Touba ci ginnaaw sa bi nga xam ne mooy suñu kilifa déblaat ak mboolem ñu ànd bokk liggéey bi yëpp sama tur ci diwlu ndongo yi ci turu ndongo yëpp turu kuréel yëpp ñoo ngi sàkk ñaan mbokk mi tey di yeesal pas-pas yi ak laxasaay yi di liggéey Serigne Touba ba nu koy fekki yàlla nañu ko yàlla defal ñaan ko suñu abibu di ci woo mbokk yi yëpp suñu tax yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu wa tawbata wa istislaama